أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا سلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد وعسما عند رب لا شريك له وإدعاء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan seen série bi di koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye koor gi ak Serigne Alioune Badara Ndiaye ñu ci ànd ak yéen di leeral lépp loo xam ne si aju na ci koor gi oustaz ginnaaw bu ñu la nuyoo ziyaare la yokk a ñaanaat mbokk yi nañ gën di abonné tey partagé di yaatal waxtaan wi ndax lépp ngëneel la oustaz tey nit a ngi daal koo xamee ni ab ñangeen la weeru koor gépp mën nañu ni 10 heures ci suba ba 18 heures nangam da koy nelaw bu dogee nag ci lay fay ay bari julleem lan mooy atteb ku yendoo nelaw ci weeru koor te ba du julli. bismillah alhamdulillah jërëjëf sëñ Mortala mu ngi lay fay ab nuyoo noo ngi sant bokk yi nga xam ne nooy topp waxtaan yi ñaan suñ borom nangul nu sunu koor nangul nu sunuy jaamu yàlla yépp sëñ Mortala jullit ñi daanaka ñépp xam nañ ne julli mooy li gën a màgg ci lislaam ba ci koor gi nga xam ne ci la nu nekk julli moo ko gën a màgg bu fekkee nag nit ki kon mi ngi woor ba noppi di bàyyi julli yi kon ma ngay def lu mu xamut bu fekkee ne nit ki yematul ci wenn waxtu te dañuy wax ne Sëñ Tuubaa dana wan mi asima bon bi lil muaxari xata tafuutuhu bila usrin duri genn julli doo nga boo ko faatee te amoo ngant tëdd di nelaw wala nekk sa bopp la ca nekk ci bàkkaar yàlla rek ko xam yow nag koor gi ñëw nga tëdd 10 heures ni nga ko waxee ni ko njóobéeri defee daanaka ba 18 heures julli yi fi nekk yépp nga faat ko boo defee ne yaa ngi woorit yaa ngi nax sa bopp bari na ñoo xam ne li ñuy def dafa mel ne dañoo jàpp ne dañuy nax yàlla waaye yàlla mënee su koo nax kon nag koor julli moo ko gën a màgg ko ki def loolu daanaka sax ki julli woon te bàyyi koor ga sax kooku moo ko gën donte ñoom ñaar ñépp ku ci kenn ku ci nag la nga def baaxut waaye nag topp koor gi di tëddi nelaw ba jaamu yàlla yi nga war a def nga ne ay farata la defoo ko kooku daal ca dëgg-dëgg nag bu xaaree ñu fay ko boru koor it ci wàllu baatin ci sariya moom ci saahir deesu ko wax ne ko sa koor baaxut ndax sarti koor daje na ci moom waaye nag na xam ne li mu bàyyi daal moo gënoon a yey ci li nga xam ne sax moom lay jéem a def wallahu aalam. jërëjëf Serigne Alioune Badara Ndiaye leer na naññi koor gi ak oustaz Serigne Alioune Badara Ndiaye fii ci seen chaîne bi. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi
والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد محسبا عند رب لا شريك له وإداء للتقى والعلم والرصد لا ما يأسار وقاد أو طار وطارد أخيار من القلد وسافرا كل سيطان بما معه seen site Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu seen.